at mi def naa qasida Mor Galaay Jaw góor gu mag bare na ku taalibe topp te jàngal na la góor gi Mor Galaay bokk ci fóorey réew mi li ngeen ji tudde ak tarbiyatul jinsiya ñu di ko wax éducation sexuelle moo ci jëkk taalif fii ci Sénégal te tey tubaab yaa ngi soog a jóg ni ñu ngi ciy taalif pour wax la ni diine lu nekk ngi ci biir xanaa ki ko dégg ki ko déggul wala ki ci topp aada ki ci topp xaqiqa rek def na ci xasida bu nekk tabarkalla mu bare coow lool ci réew mi mag ñu bare duñ ko jàngale ci seen kër ni rus nañu ko waaw mag ñu bare duñu ko jàngale ci seen kër ni ndax rus nañu ko rus nañu jàngal seen doom naka laa nekkeek jabaram moo tax ñi ko rusoon ñépp dinañ leen may soxna ngir yàlla ak yonent bi waaye soxna sa jaam lay doon ba mu faat ba mu wuy ji boroomam ndax ki ñu ko dénk du xam ci àqu jigéen dara ndax jigéen bu fekkee ni bu dul ndab li mu la tegal du lal bi mu ni la ayce yooyu ñaar rekk nga koy faale bu dul moom xamuloo mi ngi dundam déet nekkuloo ci sëy nekkuloo ci sëy nekkuloo ci sëy jële na ci yonent bi moom góor gi Mor Galaay Jaw wax na ni kafak sa jabar benn guddi yoolam mook dee ci jihaad benn la kafak sa jabar benn guddi mook dee ci jihaat benn la ñoo yem yool te ki nga bàyyiloo ndeem ak bàyyam bàyyiloo ko ay habitude am bàyyiloo ko ay xaritam indi ko ci sa bopp loo def lu seddal xolam yool baak yoolu jihaat benn la waaye it du tee moom it fitna